salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi tey le mercredi 18 décembre 2024 war a tolloog fukki fan ak juróom ci jumaadal axira atum junne ak ñeent téeméer ñeent fukk ak juróom benn ci ati gàddaay gi ñu ngi fii nag ci Tuubal Mahrousa wala ñenn ñi di ko woowee Touba Mosquée ci kër jëmm ju tedd ju màgg ci yoonu murit di ku baax di boroom xam-xam di ku sell di sëñ Afé Bousso al imam moom la ñu seet si tey di doom ci sëñ Makhtar Bousso di doomi sëñ Afé Bousso ñu tudde ko maamam ñu ngi koy siyaare di ko ndokkeel waaye ànd ak suñu kilifa nag docteur Balla Mbacké Mboup ak équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xadim Diouf ñu ngi ubbee kàddu yi nag ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maase am ngërëmam sëñ Afé la ñu jox mu nuyoo ñu siyaare waale mbokkam yu baax yi sëñ Baara Bousso ñoom ñi mu seqal jumaa ji di ci liggéeyal sëñ Touba ci ndigalu kilifa yi ñu bàyyi ko mu nuyoo bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi sëñ Afé asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu si Ibrahima ñu ngi leen di nuyu bu baax nuyu docteur Balla mi nga àndal nuyu mboolem techniciens yi nga àndal yëpp di yite ci nuyu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullah wara di ñaan suñu borom sàmm ko te ko kattan ba naa li mu sëmb yëpp mbaa ko ci kaw sago ak kattan lépp ñu ànd ko moom te day ca ngërëm sëñ Tuubaa nuyu siyaare tam njaboot sëñ Tuubaa yëpp di siyaare bokk yëpp di siyaare bokk tar bépp itam ñu ngi siyaare wàlla suñu wasila di sëñ Cheikh Abi mu sëñ Abdou Mbar mu sëñ Balla Coro di sa mbokk di sa lépp te dëkk ak yow moo tax ma ciy tàbbal kàddu yooyu sëñ Afé jotaay bi lenn képp la mooy yitte ji nga xam ne moo ñu yëkkati ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha kuréel goo xam ne docteur Balla Mbacké Mboup mooy jëwrin ji tudd Xidmatul Xadim yitte ji nag doon mboolem barab bu ku baax ki sëñ Touba Cheikhul Xadim suñu yaakaar mës a jaar te tànk mën faa jotee te dëppoowut ak jamono ñu yeesal ko ba mu dëppoo ak jamono te ànd ko murid fa nekk loolu mooy ille ji léegi nag laaj bu njëkk bi mooy màggal barab bu Sëñ Tuubaa jullee wala fu mu ne jàng rek jàll lan la mën a jural ab murid lan la mën a jural ab jullit. waaw jërëjëf man yu'azzim hurumaatillahi fa huwa xayrun lahu loolu xam wax képp ku màggal lu sunu Boroom ormal loolu ay yu la ñeel ko te ku ne xam na ne barabu Cheikh Ahmadul Xadim teg tànkam ci xarumaatillahi la bokk kon képp ku suñu borom kattanal wala mu dal xelam nga dundal ko Alxuraan nee na kooku yiw la kese ñeel la kon kooku Alxuraan moo wax ne kooku yiw la ñeel la moom nu lu ñuy taawil sa njëriñ la lu baax la lu bari tiyaaba la ndax nun xëy gi ñu xëy ci sëriñ bi waxuñu sax fu mu jullee waaye buñ ko mënoon fu mu teg tànkam dong fu mu jaar dong danañ ko màggal rawatina nag foo xam ne dafaa toog jaamu fa yàlla jaamu yaram googu nga xam ne lépp lu suñu borom nangu la kon barab yi nga xam ne am nañ tawfeex suñu borom Seexul Xadim te fa tànkam ci xormatullahi lañ bokk bépp barab boo xam ne nekk na fi barab su moom tawfeexal ña fa nekk ñoom tawfeexe kattan ak xam ne dafa ko faral alhamdu wa shukru yi wa ñaan na leen waaye bépp murid bu ko mën itam boo ko defee dafa daal am def nga ko sa bopp waaye def nga ko murid yëpp ndax murid yëpp la war topp jeexiti sëriñ bi di ko ormal di ko màggal lu nu war la kon tam yéen murid bu ko mën def ko xëyrun ku mën tam ku ko def defal nga ko ñëpp waaw. laaju ñaareel bi sëñ Afé mooy kéemtaan gi am ci sëriñ bi ba fu mu mës a wàcc rek defe ne jaamu yàlla rek moo fa yell ba mu def ko fa diggante sëñ Tuubaa ak julli loo ndax barab yi ñuy màggal yëpp fu mu jaar julli la lu ci ëpp diggante sëriñ bi ak julli loo ci mën a indi. su man dafa amutoon suñu Seexul Xadim dafa amutoon benn itte bu dul julli jaamu yàlla rek mooy itteem te jaamu yàlla la ci nit mën a teg bët mooy julli ànd ak ya muy def te du su ko teg bët mu di jaamu yàlla waaye jaamu yàlla lañ ci mën a teg bët julli lañ ci mën a teg bët ci yu bëree bëri kon mën ci teg bët yu bëree bëri te mën ci teg bët waaye julli moom dañ ci mën a teg bët ci lañ xam ne kon dundam gépp jaamu yàlla ndax jullim gépp duñu wax ne mukk fii la suñu daan bàyyee wala fii la daan noppaloo wala fii la daan nangame fii la daan nangame doo ko dégg mukk fii la daan jullee rek daana wax ne julli mooy liggéey bi am ak moo nett li dafa ànd ak waaye doon dem njaareem fekke ko
buñ moom gone la waaye bu ñu toogee tuuti rek suñu waxee ñu waajal waxtu bi mooy liggéey bi waaw ñu waajal waxtu bi mooy liggéey bi ne boobu man jaaxal na ma julleeg morom jooju mu soree mun a mooy liggéey bi waaye ne bi ma doonee mag ba di ko waajal di ko defee ca jàkka ja laa xam ne sëñ Tuubaa wax dëgg la mooy liggéey bi mënut a ànd ak dara waaw boo ko def da ko defee waajtaay wa ca war di ko defee ca mbooloo ma dana jël lu baree bari ci sa waxtu te daana wax ne doomu aadama julli rek moo tax suñu borom bind ko daana boo xoolee ni suñu borom bindee doomu aadama mooy ni muy jullee rek bépp cër boo xam ne da ko war a lem du julli fekk na su ma lemal ko da nga wax ni mu bind daal wa fa'alul xayra la'allakum tuflihun daal ko firi moom sëriñ bi waxaan def ne da ngeen def lu baax na ngeen taxe sëñ Tuubaa daal ne fa lu xarala li muy teg mais ba faloo na ngeen defaloo seen cër yi juróom ba faloo juróomi araf la ba faloo na ngeen defaloo seen cër yi juróom al xayra julli juróom noonu ko daan firee kon moo tax dundam gépp fii sami lañ julli rek ngay dégg waaye doo dégg fii doon defee leneen waaw kon julli ak sëñ bi benn lañu sëñ bi julli jullee sëriñ bi waaw loolu de moom yow defe naa ne exemple bu palpant nga ci ndax defe naa ne buñ ne yaay jiite jumaay Touba moom kon day mel ne fii sëñ bi woote woon yow yaa ngi fa rek macha allah yaag sa mbokk yu baax yi beneen laaj bi ñu ci toftal rek moom mooy barab boo xam ne gëstu nañ ba xam ne sëñ Touba teg na fa ndëggoom yu sell yooyu ñu war koo mandargaal def ko jàkka wala juma war a barab bu ñuy jaamoo yàlla di wàcc alxuraan nañ ko defalee waa Daaru Sam ku ca tàbbal saw ñaq lu mu la mën a jural xanaa xel war naa dem ci li mu waxoon ci jumaa ji yàlla defal nangam ñi tabax sama tabax bu yëkkatiku bi ñëpp la war nag màggal fu sëriñ bi te tànkam ñun murit yëpp la war ba tax na ñu ngi sakku ci bépp murit boo xam ne so mën naa la ko buñ accès ca barab ba nga nekk wala sax fa nga nekk amu fa fu ñu koy defee lu ñu koy def nga ànd ko ak ñoom sa doole ak sa kattan ndax lépp sa njëriñ lay doon yow àddina ak àllaxira lay doon ndax liggéey sëriñ Tuubaa la ndax sëriñ Tuubaa la yàlla tollal noonu daraam néeru waxuma fu mu daan jullee nag sëriñ Tuubaa la yàlla tollal daraam néeru fu ma sa jaar rek am na jeexit murit bu mag ba soxna Faati Ja Mbàkke taw sëriñ Tuubaa nga xam ne mën nañoo sax murit bu mag ba ci saarix ak murit saarix la kenn njëkk ko ci loolu ñaqam bu bëree bëri def na ko tabal nga ko ci topbar bi sëriñ Tuubaa di leen defar moom soxna Faati Ja mën nañu wax ne sax moo ko njëkk a tàmbali waaw daañu yónnee fu bari ñu koy tabaxal barab yooyu ñu koy tabax mu taalibe yu mag yu bari daan ko ci toppandoo yu mag yi daan ko def waaye soxna Faty Dia mën nañu wax ne kenn jiitu ko ci kenn ëpp lu mu ci def itam te doomu Sëriñ Tuubaa loo xam nag doomu Sëriñ Tuubaa ci jiitu taaw Sëriñ Tuubaa ci jiitu yaakaar naa ko ci topp nga loo xam ko ci defit def nga sa alal ci lu yaakaaru waaw am na loo xam ne sëñ Afia mënu ko tuddal sa bopp waaye man danaa ko tudd sëñ Balla doon na ko junj léegi rapport bi amoon diggante soxna Faty Dia ak soxna Faty Kani sa maam loolu lañ ci mën a indi ñoom ñaar dañoo maase daanaka soxna Faty Kani moom ak tuuti waaye mu suñu borom daa dogal waajuram joxoon ko Sëñ Tuubaa nga xam ne xamul waajuram dara ñoo soxna Faty Dia la Sëñ Tuubaa di maase boole fa mën di nekk bañ demee Jolof ñoo la booloon Mbàkke Bari njëkk ji ñoom ñaar nga fa woon ba sëñ bi dem fa leen bàyyi waaw moo nañ jàngalal boppam moo nañ yaral boppam wax nañ ne bañ àggee Jolof toolu beref leen fa bàyyi loo ñoom ñaar beref neen dama bëgg yow man xamante ak war lu sëñ tàmm yi mën ci góor yi ngeen mën ko ci yéen ñi noonu la seen diggante demee woon daw ñu man mi dox naa seen yónni ma seen diggante ba tey mën naa wax ne maa doon sama bëkk néegu maam Faty Kani doon yónni sama Faty Dia ba tey dama daan bagante rek waaw dama daan bagante rek waaw keroog bu mu ko seetsee mu wér di fekk na heure lu yàgg sunu Faty Dia nangu fee ñëw ba benn bis mu abbu oto seen bi xarit ñëw fa bu ndikkee ci oto bi la bàyyi dàll yi ku génn di ko tegal def na ko du ko fël na ko jëm Sëñ Tuubaa nga dama tegal dàll bi ak say def na may leen mënee bi fekk boo changé wér na ba daanaka mënut a jóg waaye bi mu xamee soxna Faty bi nga soxna Faty ah xaa xamoon ne boo wéri de maa wéri di xaar nga fàttali Sëñ Tuubaa wax ci Jolof ne woon maa ngi ñoo bokk kër ci àjjante maa lay ter bi soxna si ne bëri dafa sorox ci diggante lal bi ak permis nga xam ne si soxna da buntu na kaay génn ko ñu toppal lal bi génn ko mu dem xëyt la barax lu mu jóge fi foo ko juróom benn ci kor yi soxna Faty Kani jóge fi noonu la seen diggante demee duñ bàyyi diggante boobu xanaa nga laalalaat ñu ci tuuti rek ñoom seen jëmm yu sell yooyu liñ doon ay jigéen te sëñ bi waxoon ci ñoom ne damaa bëgg bu ëllëgee lu seen càmmiñ ñi mën ci góor ñi rek yéen ngeen mën ko ci jigéen ñi seen melo yooyu gannaaw yaa ngi doon am tawfeex di jaabandi seen diggante seen bindu yaram ya seen sell ga seen mën a jaamu yàlla ga seen mën a dimbalee ga ngir jëmmi yàlla loo ci mën a indi mën a jaamu yàlla loolu foo di fekk ñoom tamit li seen bi yaroo ci nag julli ak jàng rek foo di fekk ci lañ nag ak dimbalee surtout joxe ñam nag
waaw fu ñu toll ndab yaa ngi leen war ñu joxe rek waaw dimbali diw mii dafa ngénte mënuñu ci dara diw mii nangam saako pepp yi génn nangam luñ am mu dem duñ denc dara lu dem jox ko ngir yàlla duñ noppal jaam yàlla guddeeg bëccëg fu ñu toll ñu joxe aw ñoom itam loolu laa xamoon ci ñoom waaw. kaddu gi ñu koy tëjee rek moom mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mii joxe ndigal ci suñu liggéey bu tedd bi te jox ko suñu jëwriñ ji di docteur Balla Mbacké Mboup te ñu fas yéene ko ànd ak moom ak murit yëpp jëmmi sëñ Mountakha ci ni mu mel ci jamono fii mu toll yan kaddu ngay jëmale sëñ Mountakha. waaw moom damay wax rek ne sëñ Mountakha moom pësteef buy dox ci kaw suuf la buy dox ci kaw suuf léppam pësteef la léppam Sëriñ Tuubaa la kilifa gu mat kilifa la comme jiitu sa kanam saxal dal ndax daa iman moom xamul ndànk ca kanam rek dox jëm ci kanam rek sa kilifa goo xam ne foo xool yaa ngi ko sa kanam nag mu raw la foofu kilifa goo yaakaar ko bëgg a liggéey yàlla ba nga ànd ak moom Cheikh Mountakha moom pësteefam jamono ji dàggeen lu bare ci murid yoo xam ne moo leen wàllu pësteef mënut a jëf lu pësteef mënut a wax lu pësteef mënut a dégg tam lu pësteef dara dunam xajalu ci dara dul sëñ bi dong la ci xajal leneen lu ci dugg yaa dugg waaye mu dugal ko ci waaw boo wax lu sëñ bi dina déglu boo wax lu sëñ bi dina déglu boo wax lu sëñ bi dina déglu lépp ma sëriñ bi la waaw kon bu fekkoon pësteef bu amee tànk dox dañ naan mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yàlla na fi yàlla yeggal da ka du ko kattan bàyyi ko xelam bàyyi ko sagoom ba lii mun naa lii yëpp mu àggal ko te jëmbut te loolu jëfut yàlla parce que la bi assis yàlla yomoo te lépp nu ànd ko moom waaw. ñu koy tëjee foofu sëñ Mountakha rek bàyyi la nga def sa kaddu yuy tàggatoo yu dul tàggoo mooy digganteem ak xam-xam digganteem ak jaamu yàlla sëñ Mountakha ni mu mel te doo ko dégg sax mu wax ba tudd dara ci aaya wala nangam borom xam-xam yi nag lu ñu seereel borom xam-xam rek dëgg la moo tax ma laaj la laaj boobu. xam nga sëñ Mountakha li ci gën a yaar mooy xam-xam bu ànd ak pëstéef bu dëggu li jafe ñu bari seen xam-xam dana manqué ci seen pëstéef moom fi ne xam-xam ni mu ko bëggee ni mu ko foogee te lu mu def xam-xam de fu mu teg tànkam rek xam-xam waaw foofu nga ko gis noonu fi ne li mu daan li mu murite li muy saraxe def lu sharia tànkam ci sharia la ko jógee daf boo def sharia bu sell ak bu sell ci loolu lay dund waaw noonu bëgg xam-xam noonu la koy dundee waaw ak boo ko nag li mu ko waxee moom ci moom dund sëriñ bi nag ndax dund xam-xam mooy dund sëriñ bi ndax sëriñ bi dafay andiwul lu gën a sharia sëriñ Tuubaa andi fi dara lu yees lu gën a sharia waaw c'est ça sëriñ Tuubaa l'islam la yeesal mooy ab liggéeyam ñu ko déggoo ñëpp tuñ ci loolu la nekk kenn koo xam ne ci sëriñ bi nga fi nekkal wala nga aj ci moom te dëggu da ngay noonu lu ci sharia ci sa benn tànk ci sharia beneen bi ci àq waaw loolu mooy doxee Cheikh Mountakha waaw xam-xam bi yàqu dara ci taalibe gi taw bi yàqu dara ci sharia gi waaw yaaree la boole. sëñ Afia sa kaddu yu tàggatoo de moom dama ci laxasaale rek ay kaddu yooyu jëmale sa mbokki mbusoobe yi ndax cër bi ñu féete fi ñu féete sëñ Tuubaa ci lislaam gi féete ko ci yoonu murit te mënutoon a ñàkk yan kaddu nga leen di jëmale waa mbusoobe muy ñu sell ñoo xam ne yàlla leen tànnal ba mu boole leen ak sëñ Tuubaa te buñ ko waxee soxna Jaara borom màggal gi lañ ci gën a jublu sax. waaw man de su may tontu ci loolu sama bopp laay tontu sama bopp rek laay wax ñu nekk ci jumaa ji ak ñu nekk Xelkom ak ñu nekk fanaan la yemale taalibe sëñ Tuubaa la yoo xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek ñor buñ def noonu rek ñu def ko jumaa ji du suñu liggéey de dañu ko liggéey doo donc béyuñ ko xel itam néew ñun jumaa ji ñoo fi nekk déedéet dañoo nekk ci leneen bañ ñu ne kaay nekk ci ndigal sëñ bi lañ ci nekkee waaye nekkuñ ci leneen doon lu ñuy wut doon lu ñuy yaakaar doon lu ñuy séntu béyuñ ko xel itam moo dem ca tooy liggéey sëñ Tuubaa ñemale képp mbaa boog man fi laa nekk ñu bari ñu ma xamante foofu lañ nekk doon lu ñuy sakku lu ñuy xaar jàpp ñu ñoo ko jagoo dara amu ci doo jàpp ne rek murid lañ yoo xam ne sëñ Tuubaa la soob muy liggéey loolu du la neen waaw. yéen kàddu ngay tëjee sëñ Afia. xanaa sant bu baax rek ci jotaay bi di ñaan jéego yi ngeen di sëq su mu defal leen ci tawfeex ngeen jekk ko defe ko ni ngeen ko bëggee daje ca ngërëmu sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر